attaque di bis tata ba amoon fële ca yaraax ba juróon ay bakkan yu rot ndax la ko waral nee ñu dañ kaa sànni ak cocktail molotov am na ñeneen ñu ko jàpp ca ñooñee nag kenn ki nee ñu ngi ko jàpp ci réewum États-Unis muy wër gi ñuy wër ñi nga xam ne daal nee ñu seen loxo taq na ci attaque bi ñu attaqué woon bis tata bii ligne 65 fële ca yaraax te juróon ay bakkan yu rot ginnaaw bu ñu ko jëkk woon a jàpp ñeenti nit nee ñu nag juróom-ñeenti nit la ñuy wër ci mbir mi waaye jàpp nañ ki ñeent waaye juróom-ñeenti nit daal ñi ngi leen wër ci mbir mi ñoo xam jàpp nañ ne seen loxo taq na ci faatuk ñaar ñii xam ne ñu kenn ki mi amoon ñaar fukki at ak benn keneen ki amoon juróom-ñaari at di ñaari mag ak rak yoo xam ne daal nañu ñoom ñaar ñooy faatoon ci bis boobee am na kon ñeneen ñu nu jàppaat kenn ki nag ne ñu ngi ko jàppee fii ci Dakar benn suspect bi jamono ji nag daal ñu ngi ma ngi ci loxo yi waa section de recherche bu Colobane ñoo ko daal di jàpp ñoom ñi nga xam ne ñoo yor dossier bi am na keneen nag ku nu jàpp ko xam ne tam nee ñu ngi ko jàpp pour Sénégal ñu ngi ko jàppe ci réewum États-Unis moom day nee ñu moom si boobu juróon naa nag dafay ay pexe ba génn réewum Sénégal dem fële ci réewum États-Unis jaare ko ca nag yoon wi muy yoonu Nicaragua yi waaye nag moom accès foofu nag ginnaaw bi ci la ko police américaine daal di nag interpellé ndax ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi réewum Sénégal ñoo leen ko daal di xamal yëgal leen ko xabaar bi ñu sukkandikoo ci Libération moom moo xam ne kon moom yi kon daañu ko dellusiwaat fii ci réewum Sénégal ña nga ci ay pexe ngir dellusiwaat ko fii ci ak fàttali ba tey am na ñeent ñu njëkkoon a jàpp ci mbir moom jamono ji ñu ngi ci loxoy yoon ñu téye leen cinquième bi nag moom itam daal dinañ koy jàpp talaata gii ñu génn kon mbirum la xewoon fële ca yaraax enquête bi mi ngi wéy te ñu ngay wéy nag di jàpp ay nit ci mbir mi. explosion de gaz yi am fan yi rawatina fële ca Dakar mel na ne day jeexagul ndax kat démb nee ñu ci àjjuma ji fële ca Fass Delorme ci benn immeuble xaw tuuti rek benn explosion de gaz def fa musiba. yàlla baax ne ñi nga xam ne ñu waa sapeurs-pompiers ñoo war a gaaw ñëw intervenir ne kon moon naa indi kon jafe-jafe ñoom ñu dëkk ci kër gi daal ñoom sax ba léegi daanaka mënuñoo expliquer dëgg-dëgg ne ñu mbir mi naka la demee nga xam ne daal xaw tuuti rek kon beneen mbir xawete foofee nga xam ne xew na fan yi ci Dakar fële ca Derklé ba jur fa nag ay bakkan yu baree bari yoo xam ne rot nañu ci mennum njaboot loolu sax taxoon na maire bu Dakar di Barthélémy Dias waxoon ne kon daal day nag topp société bii nga xam ne moo Total ci yoon ngir nag lu ni mel daal jàpp na ne ñoom ñoo ci responsabilisé ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy faral di joxe yenn gaz yi nga xam ne léeg-léeg da ciy faral di indi musiba ba ñoom nag saxtu société bii jëwoon nañu dogal ne daal dañuy retiré kon lenn ci gaz yi nga xam ne ñu ngi koy dafa di ko yóbbu ci marché bi waaye daal daa mel ne kon explosion de gaz yi moom fee ca Dakar ma ngay wéy ndax lu bokkut ak bii ma leen wax fan yee ci ginnaaw damaa jàppatul ban gox la ci Dakar waxoon naa ko fi itam bokkut ak Derklé fop ne itam explosion de gaz am na fa xabaar la bu nu sukkandikoo ci Sénégal xabaar yi ba tey ñu wax ci xabaar bi nga xam ne aw tiis la wu ñu wax ne ma nga xewe ca Malika ca quartier Pape Matar Dieye ba tey bokk ci xabaar yi mu sukkandikoo ci Seneweb foofee day nee ñu benn apprenti chauffeur la fa ab jaaykatu pièces détachées faat ñu ne mbir mi ngi am guddi talaata gi ñu génn ki jamonoy 23h élément yu commissariat d'arrondissement bu Malika ñoom bi ñu leen xamalee mbir mi la ngi ñëw ci barab bi ngir def constat bi nu ñëwee nag gis nañu néewub Cheikh Mbaye mi ay atam toll ci fukki at ak ñeent 14 ans kon moom xale la di ab apprenti chauffeur moom mi daal gis nañ ci jëmmam ay mbir yu firndeel daal dañu ko daal di nag faat bokk na sax ca la ñu jëlee ci moom mooy benn daal xottu biteel ba tey bu ñu sukkandikoo ci Sénégal ki def mbir mi nag di ko tudd Asi moom leeral na moom daal nee ñu bu ñu sukkandikoo ci Sénégal moom jaaykatu pièces détachées bii leena li waral mbir mi mooy dafa gis Cheikh Mbaye mii di fitnal ab xale mu ñëw nag ngir intervenir maanaam daal dafa doon dóor ab xale rek mu ñëw ngir taxaw ci ngir jéem daal wut ci pexe looyee daal nag moo daal indi nag ab xuloo ci seen diggante xuloo boobee nag dakkul ba moom mii di apprenti chauffeur bi topp waa ji ba ca këram ba mu ko toppee ba ca këram bi nga xamee ne agsi na ci këram mu bëgg a tijji buntu bi daal ci rek daal nag waa gi daal di attaqué akub tournevis bu mu yor moom nag bi nga xamee ne ubbi na buntu bi fexe ba tijji buntu bi mu duggee waa gi sax jot na ko dóor nee na lu bëree bëri tournevis bi nga xam ne yor na ko moom na ci la nag mujjee nag réussir nag gis ab arme jël ko arme boobee nag ci la ko daal di nag faate bu ñu sukkandikoo ci Asi moom Asi mii nag kon teg nañu ko loxo ba sax nee ñu démb ci aljuma gi ci suba gi jot nañu ko jébbal procureur ba nekk ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi nga xam ne waa Sénégal ne ñu ngi ko sukkandikoo ci ñu jege parquet bi. ngi nag bu xaw a doy waar bu complexe la nag waaye daañu ko jéem a junj rek ba nit ñi xam lan mooy xabaar bi benn waaye boo xam ne daal nee ñu ku siiw la di ab communicateur traditionnel la ñu jàpp ci Pikine Ouest
nee ngi nag ñu ngi ko jàppee pédophilie ak acte contre nature ju mu jëf ci benn xale bu góor bu atum toll ci fukk at ak ñett moom daal day mel ne ab xale bu góor daal la ñuy wax ne da doon def ak moom ay mbir xabaar bu ñu sukkandikoo ci enquête waa enquête day xam ne nañ daal ne ñu mbir mi ngi am guddik altine jàpp talaata gi ñu génn ma nga xewee ca complexe Léopold Sédar Senghor mbir yi nag nee ñu bi ñu xëyee suba la daal di nag éclat daal di siiw la ko waral moo di comportement bi xale bi amee nee ngi daal moo daal di tax ay parents am nag laaj ko ay question ba ñu ko laajee nag moom ci daal di nag tuumaal communicateur traditionnel bi daal ne lii mu nekk moo ko daal di def ñoom ñaar dem nag ca commissariat bu Pikine daal di koy porter plainte ginnaaw bi nag ñu dem jëli ko ca këram ñu ngi ko jëli nag guddik àllarba gii ñu génn ginnaaw bi nag la sax mbir mi siiwa ba nit ñi commencé cee jot moom nag communicateur bi kon nee ngi jamono ji ñu ngi ko placé en garde à vue ngir na koy enquête ba tey bu ñu sukkandikoo ci kër see xabaar gi di enquête yéen kaay ba tey kër see xabaar gi di enquête di xam ne ginnaaw ba ñu ko jàppee nag am na itam benn délégation communicateur traditionnel boo xam ne ñëw nañu seet su ko fa ñu ko téyee ngir doon ko seenu njàppale maire bu Bignona di wéy ko turu Bakary Diatta moom nag mujjee nañu koo bàyyi nañ ko démb ci àjjuma ji fukki fan ak ñett ci weeru octobre waaye nag wooluwaat nañ ko mu war a ñëwaat wusiwaat yoon ñaar fukki fan ak ñett bii ñu dëgmal ci weeru yi ñu nekk muy le 23 prochain moom mi nag ginnaaw bi ñu ko jàppee lenn ci responsable yi bokk ci ex-parti Pastef fële si ngeen sor doon nañ sàkku daal ñu bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee dina xam daal jàpp gi ñu ko jàpp jaaru yoon teguwul fenn moom Bakary Diatta mii nag ñu ngi ko jàppoon alxames gii ñu génn fukki fan ak ñaar ci weeru octobre fekkee si ngeen sor daa nag def place en garde à vue ci brigade gendarmerie ba nekk fële ca Néma la ko war nag mooy daal ak ñàkk déggu doxoon ci diggante nag ñi nga xam ne kon ñoo di way takk der yi kon nag moom mi kon mujjee nañ ko daal di bàyyi ndax bi ñu doon àtte mbirum Ousmane Sonko fekkee si ngeen sor ci lu ñeel radiation bi foofu daal ñàkk déggoo moo amoon ba waral kon ñu tegoon ko loxo kon mujjee nañu koo bàyyi. yàlla ci xabaar ñeel bitim réew mobilisation bu mag a mag am na ci réewum Amérique démb ay nit def ko ngir wane seen jàppal ci ñi nga xam ne ñoo di peuple palestinien bi maanaam daal li waa Israël di def waa Palestine ñoom la ñuy naqaru taxoon ñu génneen démb ci àjjuma ji fële ca New York ca xolu New York di sàkku nag waa Israël dakkal li mu nekkee colonisation bi nga xam daal Israël mi ngi koy def ci kaw Palestine dañ ko daal di nag dakkal foofee kon ay nit ñu baree bari kon génn wane seen naqar itam ci lii nga xam ne moom la waa Israël def itam jamono ji ci opération bi mu nekk fële ca bande de Gaza ñoom daal génn nañ ci ak doole génn nag yor ay drapeau di wane seen ñàkk d'accord ci lii xew di ko naqarlu foofee ca New York ca États-Unis ci ak fàttali itam lu ni mel am na ca Paris xabaar boobu yi dañoo rëcc waa bëggoon nañ cee ñëw foofee ca France dañ faa interdit woon manifestation ngir jàppale waa Palestine waaye terewul nag ñu bari génn nañ fan yee ci bis manifester foofee ca France bari waay gi nag moom taxoon na sax nit ñi commencé poser question di loo xam ne kon bokk na ci kon ci àddina bi am na ci réew yoo xam ne itam ni ñuy manifester ngir jàppale Israël am na fi itam ñeneen ñoo xam ne dañuy génn di wane seen jàppale ci Palestine ak njabootam. réewum Burkina Faso ak Mali fas nañu yéene joxante loxo ak réewum Russie ngir ñu jàppale leen ñu taxawal benn centrale nucléaire boobu nag dañ ko fas yéene jëriñoo ci wàllum énergie wàllum courant ak lu ni mel ki nga xam ne moo jiite réewum Burkina Faso di Ibrahima Traoré bi mu demee woon ci sommet bi amoon fële ci Russie muy Russie Afrique sommet Russie Afrique sommet bii ñu génn la woon foofee nag waxoon na yitte yi nga xam ne jamono ji am réewum am na ko ci ñoom nag benn centrale nucléaire boo xam ne dana mën a wàññi seen jafe-jafe ci wàllum ñàkkum courant lu ni mel tax na nag kon président bi daal taxaw tem ngir taxawal amal lu ni mel daal moom wane na ne kon am réewam fi mu féete ci Afrique ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ci wàllum énergie il faut kon mu wut ay pexe loolu nag moo tax mu woo entreprise yu réewum Russie yi entreprise privée yi ngir nag ñu ñëw daal di nag daal ñëw foofee ñu liggéey benn centrale boo xam ne centrale nucléaire la waaye nag courant lañ ciy daal di wut muy énergie ñoo xam ne nag loolu yi mook réewum Mali ñoo ko nar a bokk waaye réewum Russie ñoo leen ciy dimbali.